lan tere al wax bi 10 heures la ñuy pare inshallah Elias yóbbu leen ko ba mi 10 heures day teel chef naka la nice maa nii de naka la nice Bem. Ça va. Allah ko yone am nga numéro téléphone mo numéro téléphone eh Abdou waaw si c'est du courage xam nga ko voilà envoyé ma ko dañu ko jël photo ah avec champion naka la naka la do wala maa nii rek yan tay moom mooy loolu xam nga rek bu affaire yi gën ci préparation yi doo xam ku bëgg lii di nga bëgg la ca des ba tu bëggee du sa bëggee di ko gis gi man am nga saray saray nit ñi am yu dee ñii yaa jël wax mu bañ il faut la photo ani ñii bàyyi ba wax mu bañ oui oui
li ma ci gën a neex mooy li ma ci gën a rey mooy li ma ci gën a sopp mooy mu nekk sa Ya, mettez les cœurs, partagez le direct. Mettez les cœurs, mettez les plein de cœur, mettez plein de cœur, mettez plein de cœur, partagez le direct. On est en direct à Grand Yoff, actuellement Guy Marius Sagna. Wow. Sebelum iya ya lama makirin lah. Mettez que partager le direct, mettez que partager le direct. Bagi. La maman a fait de marcher à son âge quand il est sorti. Ya, mettez les cœurs, partagez le direct, mettez les cœurs, partagez le direct. Mettez les cœurs, partagez le direct. Instant ñoo ngi Grand Yoff même si taw bi Guy Marius Sagna mu ngi bâtir campagne comme ni mu ko waree même si taw bi ak Grand Yoff il faut dire au véhicule de venir. Bene, no. Mettez les cœurs, partagez le direct, mettez les cœurs, partagez le direct. On est actuellement à Grand Yoff. Ni Grand Yoff Ziguinchor. Un des quartiers les plus reculés de Ziguinchor. Mais taxul Guy Marius Sagna mu ngi dox moo ngi dugg si ruku yi moo ngi wax ak gars yi mettez les cœurs, partagez le direct, mettez les cœurs, partagez le direct. Mettez les cœurs, partagez le direct. On est actuellement à Grand Yoff. benn quartier bu bokk na si quartier am te ñoo gën a reculé si Ziguinchor mais taxul Guy Marius Sagna mu ngi dox tranquille di base campagne am comme ni mu ko waree. Mettez les cœurs, partagez le direct.
Mettez les cœurs, partagez le direct, mettez les cœurs, partagez le direct, mettez le plein de cœurs, partagez le direct. On est actuellement à Grand Yoff. Mettez les cœurs, partagez le direct, mettez les cœurs, partagez le direct. Ah yalla ni waaw d'accord ñu ngi leen di fekk si léegi woon oto yëpp ñu répliqué foofu oto yëpp a ngi foofu ñu dox yóbbu nañ premier voyage waaw d'accord c'est bon waaw ñu ngi ñëw ñu dem Yaamato ñu ngi ñëw dem ñu dem Yaamato voilà c'est bon super Mettez les cœurs, partagez le direct, mettez les cœurs, partagez le direct. Voilà. Fii ñoo ko moom. Fii vous avez Comme vous le voyez, on est actuellement à Lindiane. Voilà, comme ça. Fii ñoo ko moom. Mettez les cœurs, partagez le direct, mettez les cœurs, partagez le direct. Mettez les cœurs, partagez le direct, mettez les cœurs, partagez le direct. On met les cœurs, on partage le direct, on met les cœurs, on partage le direct. Mettez les cœurs, partagez le direct, mettez les cœurs, partagez le direct, mettez les cœurs, partagez le direct. ñëpp kontaan nañu heure bii yàlla mettez les cœurs, partagez le direct.
Mettez les cœurs, partagez le direct, mettez les cœurs, partagez le direct. Gars, comme vous le voyez, ñoo ngi Lindiane. Guy Marius Sagna moo ngi wàccee Lindiane bi nii barki Rasulullah. Yeah, mettez les cœurs, partagez le direct, mettez les cœurs, partagez le direct, mettez les cœurs, partagez le direct, mettez les cœurs, partagez le direct. ñoo ngi Lindiane actuellement si yoon pavé bi. Mettez les cœurs, partagez le direct, mettez les cœurs, partagez le direct. Yeah, mettez les cœurs, partagez le direct comme ni ngeen ko gisee ñoo ngi actuellement à Grand Yoff. Mettez les cœurs, partagez le direct, mettez les cœurs, partagez le direct. Ah voilà. Merci beaucoup. Jërëjëf, merci. Madame la def o di mu sama rek ko dabara ko no dama ki mo xam na ko sama collègue jàmm rek imam léegi laa jógee fële taate wata fi boy man leen man duma nëbët man ay fer imam naa fi yooyu man bokk man duma nëbët comme da nangam na ko gis ko xam di téy leen ko ba mu dëgër na dëgër ñoom tamit dégg naa ñoom tamit ñu ne élection bu passé bi ñoom bu ñu nekkoon di përëg yéen a ngi dem ci suuf ñoom léegi ñoom tamit bii yëpp ñu dem ci suuf ñu ngi dem përëg ñoom tamit bii léegi ñu def caravane ñoom tamit dañuy tasaam ci dëkk naa la ko wax fekk naa dañu bi dem naa ñu ne ñoom tamit yéen seen stratégie bi boobu la ñuy topp comme yéen li ngeen daan def ñoom tamit stratégie boobu lañ def ñoom tamit dañuy def caravane waaw comme yéen li ngeen daan def
comprendre ngeen du des moom yàlla yàlla jàppal Imam ñaanal ñu rek amin yàlla ci kanam rek dafa wàññeeku tamit wàññeeku télé koy partager le direct bene